والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi saaxibul fadila sëriñ Muhammadunil Muntaqa alxalifatul aam li taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba mbooleem naal lim naal sëriñ Tuuba mu defe ko nga kaw njottam te ñu ànd ko moom. di ñëw ci jataay bi di nuyu kilifa gi fi bàyyi ko léegi muy sëriñ Abou Bachir Mor di suñu sëriñ suñu xarit di borom xam-xam mag macha allah ñu gis ni mu waxtaanee ci sëriñ Abdul Hakim di nuyu mbooleem mbokkam yi fi teew di ci jiital soxna Ami moom sëriñ Abdul Hakim waaye soxna Maam Jaara moom sëriñ Muntaxa di nuyu sëriñ Jiili moom sëriñ Muntaxa waaye nag di nuyu ki nga xamante ni moo ñu fi woo tey di soxna Xadi Touré di ko am Pastef ci diine l'islam moo xam ni ku ne dégg na seede yi nga xamante ni moom lañ ko fi seddeel kon ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar di ko ndokkeel ci bisam bu tedd bi. di nuyu nag yi xarit ak wëllëre yi fi fekk di ci jiital sëriñ Jaga Sekk Saalixam yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk fële ci Lamp Fall muy ko am Pastef am ni ngeen ko gisee rek noonu rek la mel nga xam ni suñu xamee ëpp na fukki at kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu borom xam-xam yi fi fekk di ci jiital sëriñ Modou Lo macha allah ku ne gis na tomb waxtaan bi ñu ko jox muy waxtaane yonante bi mu tànn ci nag tomb bu am solo muy jikko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tànnaa ci biir jikko yooyu jikko yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy dund mu am solo lool nga xamante ni loolu rek jaroon na jóge fu sori ñëw déglu ko ndax yonante bi dafa xam ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq mais li tax suñu borom yónni moom mooy rek ma mottali jikko yi rafet yi te ku ne gis na jamono yi ñu toll ni mu doy waar xale yi ni ñu ñàkk yar ñàkk teggin ku wax ñu saaga la ku jug ñu diingat la nga xamante ne amatuñu kilifa kon di waxtaane yu demee nii dafay doon lu am solo lool. di nuyu nag borom këru soxna Xadi mu toog nii ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar di nuyu nag frère Gissé xam ne ku ne xam na leen ci xasaay ji ni ñu koy jànge ni mu neexee ni mu tegoo ci yoon xam ne Lamp Fall la koy teg lu bari kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax yàgg fi loolu te ba li ngeen bëgg ci xasaay ji suñu borom defal leen ko lu koy seen jox. di nuyu nag Serigne Lamine zikrullah noonu mu ko waxee rek nga xam ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub suñu borom dafa wax ci alxuraan nee na dama ni ci tudd yàlla ci la xol yi di dare. Sëñ Tuubaa wax ni amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari fa kullu man sa'alani fali jawab qabla wala tujadilu ahlal kitab muy wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. kon muy lu am solo kon ñu ngi la ci ñaanal fi nga ci bëgg a egg rek suñu borom defal la ci lu kawe sa jot. di nuyu suñu xarit bu baax di sëriñ Mouhamed Lamine Ndiaye ñu ngi leen nuyu baax la ziar ni nga taxawoo microcentral macha allah rafet na lool mbokk mi si nuyoo man léegi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar di nuyu suñu mbokk taalibe bi sëriñ Xaadim di la ñaanal yàgg fi tawee am boo xoolee jëmm ji rek xam ne ku baax la macha allah. di nuyu ay imam bi fi bàyyi ko léegi di sëriñ Issa Gueye di nuyu ñëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw xam naa li nga waxoon rek moom laay wax ndax waxtu yi dafa gàtt nga xam ne duñ mën a màng thème bi yëpp indi ko waaye dañ ciy indi rek loo xam ne jàpp nañ ni am ma njariñ ku fi teew rek dina am lu mu ci yóbbuloo muy nag ahamiyatu salaat muy importance bi nga xamante ni julli am na mu doon nag jaamu yàlla boo xam ni bis bu ne rek ñi ngi koy def waaye di ko def lu bari ndax juróomi yoon lañ koy def ci bis bi mu doon nag loo xamante ni suñ borom moo ko digal jullit ñëpp waaye nag joxe ko yonante bi fu kawe ndax bi mu rañaanee dem jóge Màkka dem Baytul Maqdis jóge fa dem ci asamaani juróom-ñaar muy al mi'raaj ci weer wi ñu génn ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ci la ko suñu borom jox julli nga xam ne foofu liñ fay leeral mooy bi mu sosee àdduna rek indi fi ki fi njëkk a ñëw muy Seydina Adam ci la ko jox julli
waaye julli gi ñu julli nag moo tax ñuy wax moom la nag yeesalaat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonante bi sax lu jiital rañaan gi daf daan julli. sayyidatuna Aïcha moo ko wax ne ñaari rakka la daan julli waaye julli gii nag nga xamante ne moom la wax ni inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta moom laa leen di wax nga xam ne moom la ñuy waxtaane ndax bi yonante bi dikkee sharia yi jiitu woon yëpp dafa yàqu sharia yonante bi rek mooy bii dox nga xam ni ku ci jaamul yàlla du ko nangu. su ko defee nag julli ni mu rëyee ak ni mu amee solo da ngay gis bariwaay gi ci alxuraan ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne suñu borom tudd na baatu sala ci alxuraan lu toll ci juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar sab'a wa sittina marra xam ni kon loolu bari na lool waaye bu dee musalla moom benn yoon la ko tudd muy jullikaay waaye nag léeg-léeg mu tudd ko ci mufrad moo ci gën a bari muy singulier léeg-léeg mu tudd ko nag ci jam'u muy pluriel bokk na ci xaafizu ala salawaati wa salaati al wusta nga xamante ne julli googu nag yonante bi da wax ne buniya al islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajji al bayti liman istataa ilayhi sabila nee na diine l'islam bi dañ koo tabax ci juróomi ponk mooy juróomi pilier moo tax ñuy wax les 5 piliers de l'islam nga xamante ni bi ci njëkk rek mooy bi Sëriñ Lamine doon wax léegi muy la ilaha illallah moo ci gën a màgg nag ndax moom mooy miftaaxul janna waaye mooy miftaaxu diinil islam fi mu nekk nii soo ko waxee rek da ngay daal di nekk ab jullit waaye boo ko noppee wax rek te gëmatoo ko da ngay daal di nekk ab yéefar kon lii dugal nit ci lislaam buñ la ko waxee mooy kalimatu laa ilaha illa allah nga xam ne dañ ko wax kalimatul ixlaas kalimatul xaq kalimatul iman kalimatu tawxid bari na ay tur moo leen di wax ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxalal janna ne képp koo xamante ne yàlla defal na la tawfiq li nga mujjee wax ci salaam mi muy laa ilaha illa allah àjjana nga jëm moo tax sax ñii dikkar dañuy dem ba duñ nekkati nitu ordinaire dañuy am dafa am jalbu waaye dañuy am sa wilaaya muy xaritoog suñ borom ndax laa ilaha illallah mooy lépp waaye mooy ubbi àjjana noonu ma leen ko waxee nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy def doo dugg safaramu kon loolu dañ ci doon jaar rek waaye ñëw nag ci julli moom mooy ñaareelu ponk bi yam ci bi wax ne nag as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin nee na l'islam nee na julli boo jëlee l'islam moom mooy pied bi ko téye maanaam jën bi ko téye keno bi mooy julli mu ne képp koo xamante ne taxawal nga julli rek taxawal nga diine l'islam bi ci des lépp waaye ku màbb julli nee na màbb nga diine l'islam bi ci des lépp loolu nag boo ko dee gën a leeral mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dellu wax ni jëf yi ñuy jëfal suñu borom yépp bu ëllëgee liñ ciy njëkk a càmbar di ko seet mooy julli mu ne buñ ko seetee seet waxtu ya seet laab ga seet teewlu ga seet ba xam yaa ngi ko doon jullee ci mbooloo boo amoon ngànt yooyu yëpp buñ ko càmbaree su baaxee rek li ci des lépp du jar di seetaat moo xam azaka ya moo xam aj màkka ya moo xam woor ya moo xam sarax ya kon loolu lu am solo la kon bu fekkente ne nag ci safaan yi la li yàlla di njëkk a àtte nag mooy tur deret yàlla ci yàlla musal su ko defee julli boobu nag doon loo xamante ni juróomi yoon lay am ci bis bi ci njëkk mooy julli tisbaar boobu moom la yonent bi njëkk a julli ci suuf moo tax bu ñuy lim julli yi foofu la ñuy tàmbalee mu doon ñeenti rakk yonent bi waxoon ne sax bu leen koy julli bu mu gudd lool waaye bu mu gàtt na diggu doomu bi ci topp nag mooy tàkkusaan nga xam dañuy xeetoo moom timis nag mu wax ni nay gaaw tuuti moom ñetti rakka la ñaari da nga koy yaru bu mujj bi da nga koy biral bu mujj bi nga yaru ko gee nag ñëw mu ne nag na xaw a jiit tuuti moom ñaari rakk yu njëkk yi da nga koy biral ñaari mujj yi nga yaru ko bi ci topp nag mooy suba mu ne nag dafa bëgg mu xaw a gudd tuuti ndax ñaari rakka la gannaaw bi nga jiitalee ñaari rakkay fajar ci biir julli yooyu nag mu am nag noo xamante ne noonu la tëddee ndax dañu ëppante doole
fi mu nekk nii alxuraan lépp yiw la li ko dal suratul fatiha ba ci suratul naasi waaye saar bi ci ëpp doole mooy suratul fatiha waaye aay yëpp am njëriñ waaye aay bi ci ëpp doole mooy aayatul kursi kon suñ borom noonu la doxalee yëf yi bu dee bis yi àjjuma bu dee yonent yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dee julli nag foofu dafa am tuuti wuute bu ci am nga xam ne dinañ ko leeral bi gën a lagit ñu joxañ ko ndax suñ borom dafa ci alxuraan ni suratul baqarati xaafizu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitin nee na ngeen fonk julli yëpp waxtu julli nag mooy xam ni nga koy defee xam sunna yi xam farata yi ndax mooy tax boo yokkee nga xam ni nga koy jange boo wàññee tam noonu bu fekkente ne da ngaa fàtte benn rakk ni nga koy defee kon loolu mooy xifzu salaat moo tax nag dafa doon loo xamante ni ëpp naa sàggane lu ñuy jàng la ba xam ko moo tax bu ñuy wax xam-xam dafay laalaale yooyu yëpp moo tax nag julli bu caagee da ngay sëgg ak siggi rek waaye nag dafa am nuñ koy defee su ko defee nag mu am ci nag lu am solo ci biir julli gi ñu di ko tuddee xushuuc mooy toroxlu xamante ni foofu la ñëpp rawante ndax boo ko deful rek sport lay doon mooy sëgg ak siggi rek nga xamante ne nag xushuuc bu ñu ko waxee nag bi ne ca kaw mooy an niyatu mooy yéene nga xamante ni innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa yonente bi nee na jëf yëpp ci yéene lañ koy atte bu ko defee tey boo doon julli ab yéefar ñëw dugg ci sàppe bi yim def yëpp mu def ko bu ñu sëlmalee du ci am dara li ko waral mooy yéenewul dafa gis ñuy def rek muy def jullit bi tamit même buy julli te yéenewul du ci am dara kon yéene moo tax farata yi nga gis yëpp yéene moom moo nekk ci kaw kon yéene dafa doon loo xamante ni lu am solo la moo xam koor gi dañuy wax ni sax ci fi moom la ñuy mujjee bu weeree feeñee rek da ngay daal di yéene woor weere koor gi boo ci amee ndox booy wooraat yeesalaat sa yéene azaka noonu ak màkkatam noonu su ko defee nag julli juróom boo ko seetloo dafa doon ci ngir imam Malik ci ni ko sëriñ bi jàngalee ndax Maturidiya moom la sëriñ bi joxañ indil ñu ci li nga xamante ni mooy al aqida as salima wa al aqida as saxiha bi nga xamante ni moom lañ joxañ su ko defee nag muy al ashariya waaye nag bu fekkente ni nii fiq la moom imam Malik lañ joxañ bu dee nag tasawuf mu joxoñu imam Junayd léegi nag njaxas si nag dafa bari ci Sénégal ndax da ngay gis nit ki lu mu def rek dañ ko ci toppandoo benn mu nekk ci ab dëkk lu demee ni Makkatal Mukarrama am ñoom bu ñu ajee lu ñu fa gis rek bu ñu ñëwee defaat gis ko xamante ne dañu wax ni imam la wala borom xam-xam la wala ustaaz la mu nekk ci rajo yi di soow comme ni ñu koy defee rek te mënta defar genn wàllu nit yooyu yëpp dafa doon loo xamante ni dafa mat a settantal ràññee ndax nit ki balaa moo am lim bëgg dafay def lu ñuy tuddee dëkk mooy rek dafay sax ci benn mbir waaye muzabzabina bayna zalika laa ilaa haula wala ilaa haula loolu jikkay naafiq la moo tax nag loolu dañ ci boros tuuti rek mooy bi ñu julli sànq nii timis gis nañ ci lu demee moom fi mu nekk nii fi ñu koy tàmbalee moo di boo nee allahu akbar muy takbiratul ihram nga xam ne mooy farata gi njëkk ci julli ak taxaw bi ngay taxaw di ko def daal di tàbbi nag ci fatiha muy ñetteelu farata bi ak taxaw bi nga koy def muy ñeent noonu nga koy toppee ba ci asalaamaaleykum muy farata ju mujj ji waaw bu dee ci ngir imam Malik sëñ Tuubaa daf ñu waxoon ni aleykum bil malikiya maa ngi leen di dénk imam Malik ak li aju ci moom waxoon bil Malik waaye bil malikiya bu defal ñu téere bu rëy bu ñu tuddee al muwatta mooy loo xamante ni musahhar mooy lu ñu yombal wala boog mu mahhar lu ñu tàllal loolu lañ koy firee loo ci mën a dégg rek da koo def rek ngir mu doon loo xam day jàppandi def na ko sax ni al imam Jazuli defoon ci Dalaalul Xayraat Sëñ Tuubaa def ko ci Jaalibatu Maraaxib mooy sànne ko ci am ndox di seet ba xam suñ borom nangu na kombe nam ko fa tege woon noonu la ko jëlewaatee dara sikku ci kon loolu am na lu muy wane mu doonoon ko maanaam ku nduroon ak Sëñ Tuubaa ci fonk yonante bi ci dëggu ci maanaam doon koo xamante ne nii ku tegu la ci yoon dafa wax ni bu ñu tàmbalee julli rek fatiha bi
duñu jàng basmala ndax basmala dafa bokkul ci fatiha. basmala benn yoon rek la ñëw ci suuratu Namli innahu min Sulaymaana wa innahu bismillahi arrahmani irrahim am ñoo xamante ne dañu wax ne nag fatiha basmala bi ci nekk ci la bokk waaye loolu li gën a wér daal mooy bokku ci da koy ubbi rek doon nag lu rëy lu diis basmala rek buñ ci duggal di ko leeral mën nañ ci def waxtaan boo xam ne yéeme na waaye nag bu dee ci biir julli nag araamul waaye dañ koo sib kon foofu la ñuy njëkk a tàmbalee bu ko defee nag bu dee ak tariqatu tijaaniya moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu mag moom nga xamante ni jamonoom moo nekkoon borom jamono tiim lépp di sëtu yonante bi Sëñ Tuubaa nangul ko lool moom dafa joxe woon ndigal ñuy tàmbalee basmala ndax nit yàlla yi dafa am fu ñuy toll foo xamante ni gis loo xamante ni yow nitu ordinaire ki doo ko gis kon loolu tam mat naa bàyyi xel wax nañ ni sax sëriñ bi mu nekkee Mauritanie am na ay julli yoo xam ne farata da ko doon tàmbalee loolu murid yi war nañ koo xam ba ci xabdu bii sax am na jamono mu di ko def nga xamante ni waaye dafa wax ne lu ngeen gis ma di ko def mu wuteeg ni imam Malik di doxal yéen bu leen ma ci roy ndax man dama am ay jagle kon nageen tënk ci ngir imam Malik kon loolu bokk na ci liñ bëggoon a wax bu ko defee tamit bu saa bi jeexee muy wala daalin da ngay dégg ñu ne amin waaye amin jooju ca kaw imam Malik da ko doon bañ te gis naa bi ñu waxee amin ñu di ko def kon ku tënkooti ci imam Malik boo imam bi waxatee wala daalin yow na nga wax ci suuf amin waaye bu ko wax ca kaw ba jumaa ji di riir loolu nag du aramul waaye nag gannaaw dañoo nekk ay taalibe dafa am nag nu ñuy toppee suñu sëriñ mooy discipline yàlla bu ci amatul rek kon lu neex waaye def amin nag doolu am solo wax yonent bi moo waxoon ni su ngeen ñaanatee ba noppi leneen wax amin ba noppi nag jël seen i tenq raay ko ci seen kanam mu ne moo xam yàlla nangul leen moo xam yàlla ñàkk leen a nangul waaye loolu barke lay doon ci yéen waaye nag mu wax ni nag amin jooju su ngeen ko waxee malaaka yi day fekk ñoom it ñi di ko wax mu ne képp ku ci dajeeg aminu malaaka yi faaw da nga texe kon lu am solo la waaye nag nañ koy yenu ci suuf mu bokk ci nag ba tey suñuy sërmal xam nga asalaamualeykum ni ko sëñ bi waxee ci alif ji da ci miim bi nga xam ne da nga naan teg soo jugal foofu rek julli gi yàqu na soo ko njëkkee def iliman sa julli yàqu na kon lu am solo la ndax ci farata yi la bokk moom moo ci mujj waaye su boobaa nag bu dee ci ngir imam Malik asalaamualeykum foofu rek lay yem wa rahmatullahi ji moom bokkul ci ngir imam Malik waaye dañuy gis ñu bari di ko def tey tamit bu dee ci julli bu dee ci nuyoo moom yonent bi moo jàngale nuyoo waaye nag yàlla sax moo ko jàngale moom mu leeral ko wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha yàlla dafa wax ne bu leen nuyootee da leen delloo nuyoo bu gën nuyoo biñ leen nuyu loolu la moom la njëkk a wax kon moom moo gën wala boo ngeen delloo nuyoo bu mel ne biñ leen nuyu nuyoo nag ci jullit nag du bonjour du bonsoir du jàmm nga yendoo du jàmm nga fanaane waaye assalaamu aleykum la muy lu diis loo xamante ni moom la suñ borom jox yonante bi ne ko mooy seen nuyoo yéen xeet bi te bu ëllëgee ci biir àjjana taxiyatuhum fiha salaam mooy assalaamu aleykum kon war nañ koo fonk bu baax bañ a wax salaamaaleykum ndax contraire bi la wala fi moom surtout jigéen ñi salaamaaleykum rek la ñuy wax te loolu amul li muy signifié li mu gën a jege mooy yàlla bu jàmm nekk ci yow te yàlla nañ ci yàlla musal bu dee nuyoo nag da nga naan asalaamualeykum léegi nag ki nga xamante ni moom nga nuyu faaw danaan la waaleykum salaam wa rahmatullah waaye soo nekk asalaamualeykum wa rahmatullah faaw daf lay wax ni waaleykum salaamu wa rahmatullahi wa barakaatu léegi nag am kuy waxoon yonent bi di ko seetlu rek noonu ma ko waxee damay bañ jaaraat ci mu gudd moom mu ñëw wax yonent bi ne ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent bi ñëw ba ci barakaatu ji yem foofu mu ne ko damaa gis ñu jiitu ñëpp nga dolli leen te man dolli loo mu ne kon nuyoo faleen kon loolu noonu la demee kon nuyoo moom mooy am wa rahmatullahi ak wa barakaatu waaye bu dee julli ci ngir imam Malik asalaamualeykum rek foofu lañ war a yem su ko defee nag mu am lu am solo loo xamante ni mooy wàccaay bi mooy attahaara muy laab ndax sëñ Tuubaa moom wax ni isi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada ci tasawudi sira nee na julli
du wér mukk ndare du rek dangaa laab ba noppi moo tax suñ borom bi dafa wax ni wa idha qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu dafa suratul maida mu ne su ngeen jógee jëm ci julli na ngeen laab daal di tudd nag ñeent rek moo tax ku fi bàyyi sunna yonante bi li ngay def du baax ndax yàlla xar kanam la wax raxas say loxo li ko dalee ci tikki jara ba la ci conc bi masa sa bopp raxas say tànk waaye yonante bi nag moom moo ci dolli yéene ji moo ci dolli fawru moo ci dolli dal kon boo ci boo nga xam ni gàllax ndi koy farata yi laa doon wax waaye nag mu ñëw ci sunna yi nga xam ni mooy raxas sa loxo ni ko sëñ Fallou waxee ci xikmaam ba daal di gàllax ndiku sarax ndiku fiiru daal di wéyal nag li des ci njàpp li ba ci nopp yi yëpp sunna yonante bi la ndax ni ko sëñ bi jàngalee tasawudu sira bu dee jàpp juróom-ñetti sunna la juróom-ñetti farata ak juróom-ñetti sunna bu dee nag ci al axdar yi nga xam mooy al jawhar nafis da ngay dindiwaat benn mu nekk juróom-ñaar ndax taxlil bi rek foofu lañ wute kon laab nag doon lu am solo bari na nit ku dem ci ab sëriñ di ko ñaandu te fekk bu fonkoon laab rek li muy daw di ko làqu ak li muy bëgg di ko yotu di ko xëcc da koy daal di am walis muy dem ci maaman di ko ñaandu waxuma sax sëriñ leen du mu waxee noonu ndax sëriñ moom man ca la war a ne waaye mooy ab buxaaba wala maaman su ko defee nag dafay doon leer ndax dañ wax ni wudu mi ngi bàyyi ko ci diya muy leer kon loolu mu am solo lool soo amee ngant nag mu xam nga ñàkk ndox wala nga tawat nga tiim wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw lamassumu nisaa walam tajidu ma falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban yàlla wax ni fekkente nag da ngeen dem ba nekk ci tukki wala ngeen tawat wala ngeen ñàkk ndox su boobaa nag na ngeen tiim su ko defee tiim boobu tam dafa wax ne na doon pàkk bu laab nga xam ne doo tiimee lu la neex tiim ci laso baaxul tiim ci ay karo baaxul tiim ci sajaada baaxul tiim ci basang baaxul kon nag suuf wala xeeru dënnu yi nga xamante ne daal dafa naturel doomu aadama mbiram demu ci ngay tiim nga xam ni am na tuuti rox sax bu ci ne waaye yooyu yeneen ni mbir la su ko defee nag boo laabee nag nga ñëw nag julli na du caage ni saa bu la neexee nga def ko inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta da ngay bàyyi ba waxtu wi tàbbi imaamul aïmma muy sama turandoo sëriñ Abdul Qadir dafa fonkoon julli lool ndax julli sax ku ko fonk faw da ngay fonk heure te loolu moo jafe sénégalais yi ko wax mu ne la heure seen Sénégal ku la jox rendez-vous 9h moom mi ngi def ci xelam midi te loolu baaxul inna allaha la yuxliful mi'aad yàlla dafa bëgg ku fonk waxtu moom la da koo fonkoon lool tubaab yi bokk na ci ni ñu réussir seen àdduna mooy dañoo fonk waxtu loolu sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Isaa Jenn ne ko Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko saxaar gi bu fekkonte ni woon yow yaa ko doon dawal ba toll ci war a déq gis ku mel ne Modou Moustapha wala Fallou ndax moom moo leen jur moo tax mu sàllu leen su boobaa nooy def mu ne dama leen di xaar bañ ñëw ba dugg ma soog di deex mu ne ko lii nag moo tax suñ borom jox leen àdduna mu ne gis nga borom tubaab bi mu ne ko xam mu ne ko bu demoon bay deex gis seen kilifa nga gën a rëy du tax mu xaar ko dafay daal di deqi dem moo tax tey boo jëlee Air Afrique boo ñëwee ci aéroport ñu wax la da ngay xaar ba xadd waaye bu dee Air France wala Air nangam ak yooyu waxtu yi pile mu ñëw nga xam ne buñ demee ba am ngaan ngay gis dañ lay jox ndàmpaay kon jullit ñi fonk waxtu ñoom ñoo ci waroon a jiitu moo tax sëñ Abdul Xaadir moomu sëñ Moodu Mamoun Ñaŋ mi fi bàyyi ko bu yàggul nee na lalal naa ko sama kaala ba tàyyi ci buntu jàkka ji muy xaar waxtu bi mu soog di dugg nga xam ne mënoon naa dugg xaar foofu julli gi te du ci am benn bàkkaar waaye gis nga fonk waxtu moo tax day xaar ci biti ba waxtu bi jot mu soog di dugg daan na def tam bu waxtu bi dëgmalee mu ne chauffeur bi jëlal weñ gi ñu dem ndax moom ak weñ la rek mën nañoo dem ba ca digg ba mu am gàllankoor maanaam mu paan nga xamante ne day ñëw jiitu tuuti toog ci oto bi xaar bu waxtu bi jotee rek mu wàcc kon loolu ay njàngale yoo xamante ni jullit ñëpp war nañ koo roye ci moom moo tax nag mook julli ba ñaari yoon la musa wuute julli juma muy bi mu demee Màkka 1976
ak bi mu julli gi mujj ci ak dundam muy àjjuma jo nga xam ne ci dibeer ba la wàcc ci liggéey ndax dafa tawatoon waaye li mu mujjee def mooy julli tàkkusaan nga xam ni eggalu ko sax daal di wàcc nga xamante ni kon loolu fonk julli moo tax suñ borom defal ko la imaamul ayma sax ci ki mu génne ci làmmiñam du murit ci zaahir nañ koy waxee muy imam Maodo Sylla rahimahullah moom moo wax ni yàlla moo ko dogal mooy imaamu imaam yi kon nag bu ko defee nag nga daal di ñëw tàbbi ci julli nga xam ne julli moom li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek ni muy defare nit nga xam ni saa bu yonent bi waxee rek lu suñ borom wax mu di ko firi la ndax suñ borom dafa wax ni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar nee na julli boo ko dee def ci ni nga ko war a defe ndax suñ borom moom dafa nanguwul defantu da ngay def mooy tax lim ci diggee nag nga am ko nee na boo ko dee defee ni mu ko diggee nee na lépp luy ñaawteef day dox sa diggante ak loolu moo tax jullikat du wax lu dul dëgg jullikat du jël alali jàmbur jullikat du njaaloo jullikat du naan sàngara jullikat du wor jullikat du wuruj kon nga xam ne kon dafay doon ko tegu ci yoon moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni naka mu kenn ci yéen bu amoon ak dex ci buntu këram nee na bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon naka lay demee ak ter mooy daram ci arab olof di ko ter mooy tilim rek mu ne naka lay demee tilim ñu ne ko déedéet moom koy day set wecc mu ne julli juróom nag noonu la mel gisoo bu dee bàkkaar moo ci gën a gaaw ndax waxuma la farata yi sax waaye naafile yi rek boo demee ci masaalik Sëriñ Tuubaa daf lay wax ni soo sujjootee boo rokkooxee nee na bàkkaar yi day jaar ci mbagg yi daal di wàcc soo sujjootee tam noonu waaye tamit mooy li la gën a jegele ak sa borom mooy war sa juddu waqtarib na nga sujjoot bu ko defee nga jege suñ borom mu doon loo xamante ni digal gi la ko suñ borom digal rek loolu rek boo ko dee def rek xam ni yaa ngi ci li nga war a def loolu rek dafa neex ci xol su ko defee kon tisbaar moo ci njëkk ku ne xam ma ni ñu koy jullee takkusaan nag ci yooyu ma waxoon nag salaatul wusta dafa am ñu wax ni moom la yàlla di joxañ foofu ndax dañoo gënante yàlla dafa na ngeen fonk julli yëpp waaye nag rawatina julli gi nekk ci digg bi li tax nag ñu def ni mooy ne ci digg bi ndax boo waxee suba tisbaar takkusaan xam nga moo ci toog takkusaan la ci toog timis gee kon ñeent ko sat yi seq boo defee nag kon day nekk ci digg bi ñooñu nag dinaa leen wax ñi nga xamante ni ñoo joxañ boobu mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moom da cee dogu rek ne salaatul asri la muy takkusaan moo tax sax ñu fonk lool xadaratul jumaa ak yi ci aju wadifa bi ñuy def ak yooyu bu ko defee nag takkusaan moom doon nag waxtu yéeme woo xamante ne ni yonent bi dafa wax ni julli yëpp dañ koy dajale yëkkati ko ba mu des julli takkusaan julli takkusaan moom rek la ñuy seeti daal di koy yóbbu kon loolu wane na ni am na doole lool yonent bi dellu waxaat ni képp koo xamante ni julli yi da nga ko sàggane julli takkusaan la wax nee na li nga defoon ci yu baax yépp suñu borom da koy màbb kon beneen joxañ ñëw na wane ni am na doole lool su ko defee nag julli suba kon ci la ñuy ñëw moom nag waa charq muy penku moom lañ joxañ su ko defee nag suñu kilifa yi nag moom lañ joxañ muy Cheikhuna Ahmadul Khadim kon nañ ñun foofu rek lañ ne su ko defee nag boo seetloo aaya bi dafa wax ni xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta waaye nag wa quumu lillahi qaanitin kon da ngeen di jub su ko defee nag yonante bi moom waxul sa julli gi li jiitu julli gi moom la tàmbale di wax njëriñ yi ci ne dafa wax ni ribatal fajri wala boog rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha nee na ñaar rakka yi ngay julli toog ab diir fukki minute wala fukki minute ak juróom soog di julli suba muy farata gi yonante bi nee na moo gën àdduna ak li ci biiram nga xamante ni bis bu ne nag saa boo ko defee rek am nga lu gën àdduna ak li ci biiram ak noo ko mën a dégg ak luy njariñal àdduna loo xamante ni xam nga kon loolu lu rëy la waaye dafa wax ni su ngeen xamoon njariñ li ne ci julli ñaari rakkay fajar su ngeen doon raam di ko julli sax di ngeen ko def nga xamante ni
ni ñu koy jullee nag moom laa leen di wax bi ci gën a gàtt mooy fatiha rek ndax yonent bi jullee na ko noonu Seydina Aïcha moo ko wax nee na mu gaawee noo xam ne sax jàpp ni fatiha bi egg na bi ci topp nag mooy jullee ko xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwa muy suratul kaafiruun ak suratul ixlaas waaye bi ci gën a mat nag sëñ bi joxañ ko nag mooy alam yi mu wax mooy suratul sharhi ak suratul fiili mooy alam nashrah ak alam tara sëñ bi wax ni képp ko jullee noonu di nga mucc ci say noonu te ku ne mucc say noonu moom noonu yi dafa yaatu nashar ci la bokk noonu yi àdduna ci la bokk kon mucc say noonu lu am solo la su ko defee nag julli gi nag soog di ñëw nga xamante ne nag julli fajar dafa doon loo xamante ni mu wax ne aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi layl wa qur'an al fajri inna qur'an al fajri kaana mashhuda nga xamante ne aay boobu kon wane na bu baax doole ji ne ci jullik suba